mbokk yi dal leen ak jàmm ci chaîne bi di Sen Animé Sénégal si YouTube ak seen xarit Tonton Mor ñëw ak yéen ci ay histoire yu doy waar bari njariñ bari njàngat. histoire bi nag mi ngi tudd ñetti ndigal yi les 3 conseils. dañu wax ni dafa amoon benn waxambaane moo xam ne day dund ci ndóol mook soxnaam soxna si toll ci diggante maanaam woon na lor bis nag jot mu ñëw ci soxna si daal ne ko dëkk bi de metti na metti goon xamante ne mun ma fi am liggéey bu dëgër te wax dëgg de yéene naa la nga dund gu ñoŋ dund gu neex moo tax mu bëggoon sore la as diir dem wuti ngir ñëw teral la. soxna si daal di rafetlu loolu waa ji xëy suba dem nag di wuti lu mu am ci yeneen dëkk dox ay fan bu mu doxee ba àgg ci benn dëkk mu am kuñ ko fa tegtal kooka nag nangu koo jël ngir mu liggéey ci ay tool maanaam bay. waa ji daal di nangu mu ne ko ni ma bëgg de dama bëgg nga bàyyi ma muy liggéey waaye am na foo xam ne bu ma fa tollee bay ñibbi nga dajale li ma fi am yépp nga jox ma ko kon lépp loo xam maa ngi koy liggéey par weer rek dama bëgg yow patron bi nga dencal ma ko ba ma ñibbi nga jox ma lépp. patron bi tamit ki koy liggéeyloo daal ne ko kon baax na. waaja nekk fa di liggéey fa ñaar fukki at jëlul vacances benn bis nag jot mu ne ko tey sama bis dama war a ñibbi nag delluwaat xool sama soxna ma bëggoon nag li ma fi liggéey yépp nga dajale ko jox ma dem comme ni ma la ko waxee woon ca njalbeen ga. patron bi ni ko waaw li ma la amee yépp de mën naa la koo jox waaye dama bëgg bala ma la koo jox ma jox la ñetti ndigal bu fekkee nag jox naa la xaalis bi duma la jox ñetti ndigal yi moo ko nag yow yaay tànn ci diggante ñetti ndigal yi ak xaalis bi. waaye indi ko kon may ma xalaat mu tëdd guddi gi yëpp xalaat ndax nee nañ la nuit porte conseil. bi mu xëyee suba nag patron ne ko waa léegi loo xalaat da ngay jël ñetti ndigali wala da nga jël xaalis bi waaj ni ko xalaat naa bu baax waxtaan ak sama ngegenaay waaye ñetti xalaat yi laa soxla bàyyi xaalis bi. patron bi daal ni ko booy dox de bay am ñaari yoon da nga fexe ba bul jaar ci yoon bi gën a gàtt ndax yoon bi gën a gàtt moo pi gàllankoor muy benn. mu ne ko ñaar bul sopp ba loo dégg rek dem lijjanti ko te xamoo lan la maanaam na nga màndu ci lépp loo xamante ne day lore. mu ne ko ñett saa yoo mere na nga fexe ba bul topp sa mer maanaam bul dogal dara ci kaw mer ndax rëccu mën na la cee fekk te boobaa day wees. bu mu ko joxee ñetti ndigal yooyu nag mu ne ko léegi mën ngaa dem waaye dinaa la jox yóbbal. dinaa la jox ñetti mburu yi boo xiifee ci yoon wi bala ngaa àgg sa kër nga dundee ko nga dem nga nuyul ma sa soxna ba beneen yoon. waa ji ci bis bu njëkk bi ci tukki bi mu dajeeg benn góor. góor gi daan na ko foo jëm
mu ne ko man de fi ma jëm ñaar fukki fan laa ko nar a dox ak tànk. góor gi daa ni ko man de xam naa yoon woo xamante ni moo gën a gàtt yu lool fukki yoon ci yoon wi nga nar a jël. waa ji daal di kontaan daan ne ko ah kon de boo ma ko diggalee ma jël. mu ne ko mu tegtal ko ko. ba mu demee bay jël yoon woowu rek xelam ni yar ca ndigal la nga xamante ni moom la ko patron ba joxoon ni ko boo gisee ñaari yoon jële yoon bi gën a gudd ndax yoon bi gën a gàtt daa bari gàllankoor. léegi xelam dem ci rek mu daal di wàññeeku jëlaat yoonu gudd. muy doxaat di doxaat ba sonn daal di gis benn kër goo xam ne mën na faa dal maanaam auberge bu ñu kooku dalal ko borom auberge bi daal ko laaj daal ni ko waa yow noo def ba ñëw sama auberge bi ndax yoonu gudd ak yoonu gàtt la woon te dama jàpp ne yow yoonu gudd yi nga jaar. waaj ni ko de genn góor laa dajaloon rek moo ma ko doon digal waaye dégguma ndigalam. mu ni ko borom auberge bi ni ko góor googu de jinne la day soppaliku nit. bu la tegtalee yoonu gàtt yi ba nga jaar ca mu soppaliku mala bu am doole maanaam gaynde daal la faagaagal kon yow mucc nga. borom auberge bi jox ko néeg nag mu dem dallu. bi mu nelaw ba ci xaaji guddi mu dégg ay yuuxu ay coow mu dem bay jóg pour lijjanti rek xelam daal ni dem ca ñaareelu ndigal ba. bañ ko waxee ni lépp loo gis luy lore bul ca sopp bul ko lijjanti maanaam maandul rek mu daal di tëddaat nelaw. bi mu xëyee suba ki nga xamante ni moom auberge bi daan ko waa yow yaa ngi dund ba tey mun ko waaw loolu noonu ma ko mën a waxee mu ni man de damaa gis sama auberge bi ñi nga xam dañ fi daal ñëpp buñ xëyee suba dañuy dee. waaye ñu ko lan moo leen rey mun ko sama am doom joo xam guddi gi day am ay crise maanaam day daanu ay rab. yuy yuuxu nag ku ñëw seetaan si ko rek daf lay rey la ba pare suul la ci ëtt bi. waaye nekkoon ni alhamdulilah sant yàlla ndax ñaareelu ndigal ba nga xam ne moom la patron ba joxoon jëfe na ko moo ko musal. mu continué waat nag yoonam di doxaat ay guddi guddeeg bëccëg. ba jub si këram nag xàmme kër gi nag boobu guddi na lëndëm na. bi mu ñëwee ba yëndu ci palanteer bi rek daal di gis jabar ji daal di tëdd ak beneen waxambaane bu góor. daanaka sax waxambaane bu góor bi ci kaw jabar ji la tëdd di nelaw rek mu am ci mbetteel rek xol bi daal di fudd ndax ay ati at mu bàyyi soxnaam ci ginnaawam dem daani dooleem ngir indi dara ñoo fekk soxna si tëdd ak beneen waxambaane bu góor rek mu bëgg topp meram daal ni day jëli dara rek ngànnaay rek ñoo rey leen ñoom ñaar ñëpp ndax lii jàppe na ko ak wor koo xam ne soxna si moo ko def. bi mu demee nag bay waaje def lool rek xelam ni yar ci ñetteelu ndigal ba. ñetteelu ndigal moo di bul topp sa mer ba def loo xamante ni danga koy rëccu. meroon na sax
ba ni day bàyyi soxna si wala mu bàyyi soxna si daal delluwaat ginnaaw delluwaat ca patron ba kon ne fa liggéey ndax jàpp na ni jabaram da ko wor jëndee ko beneen góor. waaye nag ginnaaw bi xelam dellusee nag mu ñëw ci bunt bi rek daal di fëgg jabar ji kontaan rek dem ba koy song rek mu dem ba koy bëgg a bëmax waaye xolam mayu ko ko. léegi nag bi ñëwee ba ci soxna si daal ne ko waaye yow ba ma tukkee ba léegi maa ngi fidèle ci yow ma ñëw fii fekk nga wor ma. jabar ni ko yow looy wax ni ban wor ban wor nga fi gis man maa ngi toog fii xaar lu mat 20 at. jëkkër daal ne ko waa yow waxambaane bi ma gis mu tëdd sa kaw démb ba yow sax yaa ngi koy raay koo kan la. jabar ni ko daal ne yow nag comprendre bi ma fi bàyyi damaa tolloon diggante léegi nag sa doom moo fi juddu ba am 20 at moom laa tëddaloon ci lal bi. waa ji nag doog a comprendre nag mu woo doom ji laxasaayu ñu saafonte macha allah. bi ñu xëyee suba ba war a ndékki mu ne jabar ji defaral ma kafe ñuy waaj a ndékki jabar defar kafe gi léegi nag mburu yi mu doon dundee ñetti mburu yi ñu ko joxoon mu des mburu bu mujj bi bu mu demee ba dagg mburu mi rek ndekkete li ci biir xaalis ba ko patron bu waroon a fay yépp mi ngi ci biir mburu mi mu gën a kontaanati. kon nag lii ñu ci jëlewaat jàngat rek ndax léeg-léegi nit ñi dañuy bëgg yoon bu gàtt bëgg a gaaw jariñu ndekete yoon bu gudd bi mooy ëpp njariñ. beneen bi léeg-léeg dañuy sopp bëgg a xam lépp bëgg a dugg ci lépp te loolu bu la indilul lor du la jariñ dara. beneen bi moo di léeg-léegi ñu mer topp suñu fët ba wax walla def jëf joo xamante ni danga koy rëccu. kon nag mbokk yi ñu jàngat ci bu baax ngeen bañ a fàtte abonné ci chaîne bi ñu dikkaat ak yéen ci yeneen histoire yu gën a bari njariñ gën a bari njàngatu àdduna. commentaire leen soxla nañ seen xalaat partager leen. ki leen koy niloon di seen xarit tonton Mor ci seen rubrique les histoires de tonton Mor ba beneen yoon.